tàngaayal janaba sax dañ koy yendoo ba ngoon di forti forti fu ne ñu dugg fa duñ ci am soxla am ñoo xam ne sax xamuñu far nu ñuy julle nu ñuy sangoo farata gis naa jigéen ju dem bay boot ñetteel bi doomam di laaj nu ñuy sangoo farata ma ne ko yàgg sa jëkkër rendi rek gënoon ci yéen ñaar ñëpp ci lu ngeen ne woon. kon diggante la boo xamante ne nii bu danger la tëraay bu yàgg boobu yi nga xamante ne danga ko fay tëdd te kenn xamagut kañ la jëm lu dul ni mu soob suñ borom ndax balaa yàlla jublu ci binde fi moom adduna daa tukki li fekk adduna tukkeegul kuñ la laaj ne leen mi ngi ci pax yi bu dee ruu yi ma nga fa suñ borom denc fa ko soob tëraay ba nag mën naa neex mën naa naqari tëraay ba mën naa neex mën naa naqari maag yow mën nañoo bokk tëdd lalu duubal lii wala kenn ku nekk ci ñun ci yor sa duubal lii fu la neex bëri mu jëm nga yeewu naan guddi gi daa gàtt man wëlbatiku sax defuma ko bët set kaneen ki ci des yeewu ko dikk naa la li ma fanaane biig ba ma ko naree fanaane tey jaral na ma toog di xoolee te yu muy gis dong lay doon te yow gisoo ci dara moo tax mat a bàyyi xel bu baax a baax te gis nga buñ jógee foofee ca tëraay ba jëm ca pénc ma dañ ni nit ku ne malaakaay jiitu nit toog ci digg bi malaaka topp ci ngeen wuti pénc ma mooy amul foo jëm nit ñi defu nag buñ ko jëndee daral ab pël jiitu yoru buum nga neen pël topp ci yoru yat saahiq wa mashud mooy kuy wommat ak kaneen ku topp ci gannaawam di teere nga jëm ci pénc ma waaw saahiq wa sahid waaw yooyu dafa mat a bàyyi xel muy kuy wommat ak kaneen ku seere topp ci gannaawam loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax taxawaay ba bés pénc rek taxawaay ba la tax ñu naa ko yawmal xiyaama danañ ci àgg taxawaay bu yàgg-yàgg la alxuraan wax na ci lu dul jeex fi yawmin miqdaaruha 50,000 sana la wax taxawaay ba képp mat na juróom fukki junni at ci buñ ko doon natt ci ati àdduna yoo xam ne nit ñëpp dañuy taxaw ni sàmm kenn xamut foo jëm kenn xamagut ci sa bopp dara koo wax mun la taluma la sa bopp rek koo wax rek naa la man moom taluma la yawma yafirul mar'u min axiihi nit di daw mbokkam wa ummihi wa abihi nit di daw baayam di daw ndayam wa saahibatihi di daw jabaram kenn ku ci nekk ku ci gis sa morom rek samp saw xel di mooy tundiku lu tax mooy daa am àq yu dox seen diggante yoo xamante ni doo jéggi siraat mukk te réglé wuñ ko mënta ne loolu tax ñuy dawante gis nga nii jigéen ñi def ci ngeen buñ la amee la yaari ndawtal ñett mënatoo leen a gis ci xew woo leen gis dañuy moytu ba keroog wala dañuy dàq heure ba ngay dem ca xew ñu door a ñëw ëllëg yomal xiyaama ko gën a garaaw da nga gis ñoo xam ne day ñaan yàlla ni ko tee nga noo dimbali yóbbu nu sawaral ñu noppalu ndax taxawaay bu metti bi taxaw rek sa mu taxaw ak yu tiitaange yu bare bari yoo xam ne suñu borom da ngay gis nit ñi ñu mel ne ñu màndi yàlla ni màndi wuñ de sama mbugal mee tar rek moo tax ñuy jayee ko kayang ngi ni wa tara naasa sukara wa ma hum bi sukara walakin azaballahi sadid mbugalum suñu borom mi moo tar te yi ñuy wax yépp dooyu paase yu ñu jëm ci suñ kanam la suñ borom ne wax rek man saa afal yu'min wa man saa afal yakfur kum neex gëmal kum neex weddil waaye mi ngi ci suñ kanam dañ ci àgg néewut ci gannaaw yooyu mat naa bàyyi xel bu baax ca taxawaay boobee rek da ngay dégg Sëñ Tuubaa fi mu wax naan yaji'u yawmal qiyaamati wal anbiyaa'u lahu wal kullu xat wakima yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu kulluhum nafsi mboolem yonente ñëpp koo ci daw wuti naa la taluma la may ma sama jàmm sa bopp laa tal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp la ñuy fekk fa mu nekk ñaan ko mu ñëw ñaan boromam mu yërëm binde fi képp moo tax yi ñuy wax ni yëpp ay théâtre la ñun dañuy daaxaan rek yor sunum xel di ràcc rek di xalaat di ràcc di tay ci sunu kanam rek mu mel ne àjjana moom da ngay nelaw rek yeewoo fa wala dañuy rob rek nga waaxu dugg àjjana wala ëllëg yomal xiyaam sëb sëriñ day ñëw taxaw rek ne ana sama waa kër ñu ni ñu ngi nii mu ni jaar leen fii ban àgg ca wallaahi alazim buñ ci àggee ñu xam ne yàlla benn buur la buñ ci àggee
ñu xam ni yàlla benn buur la li ñuy wax lépp dañuy lépp te li tax nga war koo gëm mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbindeef yi bi ko suñ borom naree yóbbu wopp ja ko yóbbu dem na ba mënatu la taxaw ndax taraayu wopp ja te yàlla nee na ko yaa ma gënal waaye teewut dañ koy lëng muy julli buy dox tànk yi di direeku dem na ba bopp bi di bëgg a toj ndaxu mettit nga xam ne dañ koo takkal bopp bi wutu musoor takkal ko ŋaaw bopp bi takk ba mu dëgër dem na bañ taajal ko ndox ndax tàngoor wi génn ci yaram wi ñu jàpp ne loxo boppam bi moo ëpp yërmaane ñu koy xoojal loxoom ci biir ndox mi di ko sëlëmal boppam ndax jàpp ne loxo boppam bi moo ëpp yërmaane ci ñoom ñu di ko defal nga xam ne mënalatu ko boppam yàlla mi jaar ak soppeem foofa mën naa jaar ak yow fa ne